Mansour Faye mi est-ce que ça va Mansour Faye est-ce que ça va. nee ko du ñànk tang te du ñeex benn waay la rek. ne ma dama bëgg ñu àtte ma su nekkee dama tooñ ñu daan ma su nekkee tooñu ma ñu bàyyi ma mu ñibbi parce que instruction bii dama bëgg juge d'instruction woo ma ma ñëw usi ko parce que instruction mën nañ la ko bàyyi juróom-benn weer libéré na nit ñi. juge am na ci sañ-sañ may nañ ko juróom-benn weer yu muy toog pour instruire dossier mais moom nee na su nekkee dafa tooñ dëgg-dëgg na ko juge bi woo mu ñëw tànk jàkkaarloo moom àtte ko dafa bëgg taxaw ñu àtte ko suñ ko àttewul nag ñu nar ko fi téye juróom-benn weer pour toog di ko xool wala ñetti weer pour toog lu ko xool lu ñu gis moom la ñoom la. moom Abdou Nguer waaw lu ñu gis moom la parce que moom. gars yi mi ngi noonu siyaat naa leen jox naa leen seen wàccuwaay Adama Fall yow la Abdou Nguer yónni nee ko ab détenu bu nekkee ci loxol yoon mooy détenu mooy décidé am néew bu nekkee ci loxoy sànqat yi ñooy décidé ab dërëm bu nekkee ci lexal xale yi ñooy décidé tàngal bu ñuy jënd mint lay jënd wala mante fraise la ñuy jënd du def ab liir bu nekkee ci loxol imam bi ay décidé neel Abdou Nguer bu nekkee ci loxol yoon ay décidé da nee ko nag moom mënoon naa yónni ko am crédible mais yow crédible oo ba ñu lay yónni yow ma doo ndaw ndax loo wax nit ñi la ngay kàcc kenn nga mut say wax mu ne bu ñu ko attewul nag ba mu def 6 mois luñ gis ñu na waaw luñ gis bëgg nañ Abdou Nguer daal bu nu dayee bëgg nañ bu ñu doxatee bëgg nañ loolu dong la man ci ñun amul leneen lu man ci ñun damaa rus nag yaayam lool ndax yaayam ku baax la patriote la waaw mais kon na may wax lépp loolu waaye dama ne boo demee nga ne ko na yónni ku sénégalais yi nawloo Adama Fall man mii nga yónni nee na nawloo wuñ ma waaw yow nawloo wuñ la Adama Fall ba Abdou Nguer di la yónni nee la Abdou Nguer dafa fekk ay nit te atte wuñu leen nee ko na toog xaar moo fa mujj ñëw juge bee xool lu ko neex mu atte ko ba moom mooy décidé waaw nee ko du ñànk tang te du ñeex benn waay la rek. leen de dinaa leen ko xamal xam naa réew mi bu amul ay mort dina am beaucoup de blessés. Mansour Faye nee na temps bi mu yor ceeb bi amoon na ci kër yoo xamante ne nga jox leen saaku ceeb moo gën nga jox leen 50 000 yéen a ngi dégg li Mansour Faye wax maanaam nee na moom ca jamono jama yor ceeb bi ca Covid 19 ba am na ñoo xam ne préfère du riz que de les donner 50 000 francs Mansour Faye na dëgg du nit yow nan ngay fekkee miskin bu añee du reer bu réeree du ndékki bu feebaree du faju am tous les problèmes du monde nga fekk ko ci biir këram yëkkati saaku ceeb teg 50 000 mu fay bàyyi 50 000 di gàddu saaku ceeb mu yow saaku ceeb bu ko gàddoo ak lan la koy toggee est-ce que yow yaa ngi déglu sa bopp maanaam bu jëlee 5 saaku ceeb bi lan lay toggee saaku ceeb kese mooy jox ni mu lekk xanaa doon ma ñàkk rek lay def di mëq di lekk xanaa ku am ceeb di nga am dëwlin di nga am jën di nga am ndawal di nga ci boole nduguma ak la koy togg ak ñoom consort go yow di nga fekk miskin mu sonn bu gëree toog nga yëkkati fukki junni ko jox mu ne la ceeb bi moo ma gën a fukki junni est-ce que yow yaa ngi sax xel di dem yow kun wéroo yow 50 000 boobu miskin boo ko teg ci loxoom jox ko waxuma la sax lekk waaye dina fekk amoon na ordonnance boo xamante ne plus de 1 an mi ngi ci tiroiram boobu mu war koo jënd faju ko mu tëg ko tëj ci 50 000 ba lu mu ci dee mën na ci am ñaari garabam yu baax di ko ci naan en attendant muy gis leneen ci fukki junni boobu mën na cee fay bor ya mu amal waa koñ ba bu waree génn di am kersa génn wala muy daw di làqatu di jàdd ci ay koñ pour bañ tasee ki mu ameel bor ci fukki junni yooyu mën na cee jënd ci taabu saay bu xëy di ci kebet def añ tibb ca reer yow nga ne yow kooku 50 000 bi gënalu ko saaku ceeb bu gën a yow wéroo gis nga yéen depuis ba ngeen déggee ni yéen seen tur yaa ngi ci épinglé nañu seen maam ba léegi ay dof ngeen plateau bu ngeen toog ay wax yu dof ngeen yi wax ay wax yoo xam kenn xamul lan la ay boy yu ndaw ñooy toog di leen corriger di leen tegal seen i di leen farañ fàccee li ngeen war a wax li ngeen def ci réew mi ngeen toog di wax ay waxu contre ay hors sujet yu kenn xamul pour lan la
yow ñu épinglé sa maam ci xaalisu Covid-19 ule nga toog nga wax ñu lu mën a convaincre sénégalais yi ni alalu Sénégal bi fii ngeen ko dugal fii ngeen ko dugal amoo leen loolu toog biir farañ fàcce naan voilà c'est-à-dire waaw gars yi am na ñoo xam te ne boo ñëwee saaku ceeb leen gën a yow ban saaku ceeb bu bon bi nga indiwoon fii ci réew mi jël ceeb bu baax bi yóbbu ko sa kër jox ko say ñooñ ak say mbokk seen yii nga jël leen jaay leen nga jël ceeb bi gën a bon chingom boobu ñëw teg ko di ko jox sénégalais yi nga xam te ne ay miskin lañ pour ñu koy lekk loolu ngay wax sa ceeb boobu moo gën 50 000 boo naroon a jox miskin yow dama yaakaar da ngeen a dof waxatuma ci loolu nga toogati war a toog wax ñu yow li lay accuser lan la ak lan la yow nga toog di wax ay balançoire président Sonko xam nga yéen gis nga balançoire Sonko bi bu amul ay mort dina am ay blessé Sonko mii dina rey doomi aadama yi yéen réglé leen ngeen jël seen xol bi zirit ko te noppalu ci président Sonko mii te nangu li ko yàlla def man ragal naa ni yéen président Sonko mi nekk premier ministre di def di toog nu ko neexee di wax nu ko neexee di def vivre nu ko sentir ngeen di souffrir yéen bis bu nekkee président de la république liggéeyeen kon nan ngeen def xanaa kon yéen da ngeen di dee mel ni ay yooyu ñu taal garabu yoo xanaa boobaa da ngeen di dee yéen ñëpp gaañu ngeen mel ni ñu jël pompe garabu yoo di leen pompe ngeen di wadd yéen premier ministre bi da ngeen di bëgg a rey seen bopp kii bu nekkee président de la république ba war a ànd ak mataari wër ko sécurité bi wër ko mu war a jàll buy jaar ci yoon bi ñëpp écarté kenn du dox ci tali bi muy daw di yéeg ci avion yi di dem di recevoir di présenter ay président de la république de tout le monde di dajeeg ñëpp nekk diplomate bu mag ci réew mi waaye yéen boobaa man opposition bi nan la ñuy devenir kon ay yaa rabbi yàlla bu ma ump yàlla naa ko fekkee yàlla naa ko fekkee ndax seen réaction faw ma xam yéen lan ngeen di dund bu boobaa yéen noppalu leen balaa ngeen di gaañu nangu leen li yàlla dogal seen xol du jeex nangu leen li yàlla di dogal seen xol yi ñooy dagg réer bi Sénégal ngeen koy wër suba ba ngoon du ngeen ko gis lii baa seen jàmm la ay waay jël leen seen xol bi ngeen zirit ci Sonko mii mu noppal leen coono bi ngeen di daj du ngeen ko wax kenn yéen a ngi nii dat sax xamu leen ko déjà tey yaa ngi lancé démb yaa ngi envoyé ay ci sa Twitter di yëgal nit ñi ni kër dañ laa invité Faram Facce pour nga wax date bi nga nekk sax xamatoo ko yaa ngi yóbbu ba décembre kon ça veut dire wératu leen seen bopp yi dem na moo tax jub rek am solo gis nga bu ngeen juboon yii ngeen nekk yëpp du leen dal waaye jubadi doogu moo tax nelawu leen guddi nelawu leen bëccëg yéen ba léegi ni depuis ba Sonko faloo ba léegi nelawu leen looloo taxoon nga bëggoon a daw génn réew pour dem tëddi nelaw reste ici kenn nelaw opposition yi kenn nelawatul guddi nelaw yi ngeen ñu xañoon moo leen dal kenn nelawatul ci yéen da ngeen di xëy jàpp seen bopp yi ñii di toog ñii di jonkon yéen a ngi bëgg a dee noppalu leen jël leen kii ngeen def ko ni ko yàlla def mu noppale def leen ko ni ko yàlla def di ngeen gaañu yéen ñëpp ñu jël leen paqueté leen ramassé leen ak oto ndaraan yóbbu leen ba bëbës sànni leen fa parce que foofu mooy seen place di ngeen dee de. mu fal la question bi xam nga fal la lan moo tax tubaab bi jéggi étudiant dem ba ci yéen directement boobu question da ngeen ko war a poser yéen seen bopp maanaam bu fekkente ne tubaab bi daa bëgg a dialoguer ak jeunesse sénégalais bi lan moo tax ñoom ñu jéggi étudiant yi ñëw directement ci yéen question boobu la ñuy laaj gis nga man du ma ne mbër yëpp parce que mbër yëpp bokkuñu ci te dañ wax dëgg mais gis nga soi-disant yenn mbër yi rek moytu leen seen bopp encore Macky Sall bi mu fi bëgg a toog 3e mandat yéen la joxoon ay jaas yu kenn xamul pour ngeen dóor sénégalais yi si yéen la jaaroon kon lii bu leen nangu tubaab yi di jaar français yi di jaar si yéen pour déstabiliser seen dëkk. képp kuy patriote rek maa ngi lay ziar bu baax di la bëggee waa kulu naa yi daal fi ñu toll nii seen xol a jeex fi ñu luy dagg seen xol rek la ñuy wër man moom lekkuma naanu luy daggate seen xol yi daggate ko ba mu mel ni ki jox ko xaj daal man lu ma ci am rek du doy waaw fi ñu toll nii moom ñu ngi souffrir lekkuñu naanuñu nelawuñu seen bopp a ngi toj. am leen esprit patriotisme nekk leen xam nga nit France nu ko patriote bi waxee dëgg la de France FMI Banque mondiale yëpp France moo nekkoon seen ginnaaw pour lan bloqué yéen seen financement yëpp bloqué ko nga xam ne dëkk bi xoolal dara du dox ku lay defaral loolu yow kooku dina jóge fële naa ñëw day dialogue ak yow ba pare naan ci yow lay jaar ba pare ñëw ne ci yow lay jaar mu bàyyi fële étudiants yi
gis ngeen nag gain projet bi gis nga lu ko samp lu ko samp dafa grave bu yóbboo nag nga bàyyi ci attention bu baax ku jug pour yàq projet bii nii barki Seydina Mohamed laa la waatal da ding xolal yaa ciy des moo loolu nag xolal suñu avertissement yi yëpp yow lañ koy jox nag yow la ñuy avertir man sama mbër nga moom mais yow la ñuy avertir faites très attention jeunesse sénégalais bi ñu ngi toog di la xool faites très attention foofu rek la ñuy kiiwalante ak yow billaahi bu loolu passé nag réew Sénégal gii nii ñun suñu Sénégal gii nii tubaab bu yaakaar ne gars di nga jaar fii nii pour déstabiliser yaa ngi nax sa bopp bii du yooyu Sénégal bii nii du yooyu de waaw bii du yooyu de ñun Sénégal lañ am nag te jaral nañu lu ne suñu président yi nii kenn jëlu fi fatel di rey nit wala kii ne déedéet peuple souverain moo taxaw choisir bu fekkente ne ñoom seen intérêt dafa menacé seen problème la boo mu jàmbi lañ dagg ñun keroog indépendance yooyu gis ngeen ko jour indépendance loolu la président bi def turu général de Gaulle bi sax dañ ko sànni fa lay indi Mamadou Dia kon ñun nous sommes fiers Modou Lo dafal ndànk xamal fi ngay teg sa tànk suñu réew mi kenn du jóge fale di ñu menacé kenn du jóge fale naa da ngay déstabiliser déedéet loolu duñ ko sax seetaan waaw mu ngi noonu maître El Hadji Diouf àggalil maître àggalil ku fi pistolet ñu pistolet sa ndey fii ci ku fi menacé ñu menacé sa ndey ku bëgg taal sa gaañu taal sa ndey taal sa baay taal sa ñu baay taal sa maam ci Sénégal gi dañ ko bokk sunu maam yi liggéey ko sunu maam yi Diouf lañ sant nag Njaay ak neneen sunu maam yi jógewuñ bitim réew ñoo bëgg a taal suñu réew bi ay authentique Sénégalais la ñun am na ñu mën a daw génn Sénégal tàkkee waaye bu amul mort semaine bi bu amul ay mort dina am ay blessé xam naa hôpital yi ku ci dem diñ fa fekk àddinay opposition ñu nekk ñu leen di perfuser ndax ñu ngi ci souffrir bu metti boo xamante souffrance boo xamante na ni te kenn dara tegu leen ko du xol bu bon rek moo leen sono fi ñu toll nii loolu nag ñun mënuñu dara wax dëgg yàlla mënuñu contrôler seeni xol kaay bëgg par force mënuñu ne ko kaay lay kaay bëgg par force ñu mënuñu ko kaay leen bokk par force mënuñu ko waaw ñoom seeni xol mënuñu koo contrôler comme nag ñoom dañoo seen xol mu bon mënuñoo supporter li nekk ci réew mi lii doxal réew mënuñu ko supporter loolu nag moom dëgg yàlla ñun mënuñu ci dara jox nañ leen garabu Sonko ñu ne duñu ko naan dégg nga maam woo nañ leen ci jàmm ñu ne ñu wuyu woo nañ leen ci fair play ñu ne fair play ñu woo nañ leen ci dialogue ñu ne dialogue ñu léegi lan ngeen bëgg gat sa na ko daal ñun moom duñ ko yàq seen taayiwu ñu ngi damm ñu ngi toog leen